xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Maître Tall di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit bokk ci député wu parti bii di Pastef biir assemblée nationale ginnaaw ba leaderu parti bii di Pastef di Waly Diouf Bodiang yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne dañoo war a daal di dissoudre kuréel gi ñu dippee OFNAC kookee di Maître Tall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Maître Tall ne lu leer ba am moom mooy que ne ànd na à 100% ci proposition boobee nga xam ne moom la leader bii di Waly Diouf Bodiang daal di amal jëmale ko ci kuréel gi ñu dippee OFNAC. ndax ne OFNAC ginnaaw ba mu leeree président Macky Sall que ne day ñàkk élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal da cee amaloon ay réformes yi nga xam ne dañoo daal di def OFNAC beneen justice ci biir justice su réewu Sénégal. te ne lu koy firndeel moom mooy que ne OFNAC am nañ droit daal di téye akub nit daal di ko fay placer en garde à vue waaye tamit ne OFNAC ba tey niñ ko réformer avant ba fi président Macky Sall di daan jógee mën naa daal di dessaisir akub procureur bu autosaisiru ba noppi ci akub dossier. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab président Macky Sall amaloon li ni mel moom mooy que ne daa bëggoon a aar boppam aar ñu mu àndaloon. te li ni mel da koo jaarale ci kuréel bii di OFNAC bi nga xam ne actuellement kii di Serigne Bassirou Gueye moom moo koy daal di jiite te ne kookee ñëpp xamoon nañ nu mu fidèle ak nu mu loyalee ci kookee di président Macky Sall. donc ne meilleure solution bi ci actuellement ci réew mii di Sénégal moom mooy ñu daal di koy dissoudre ndax ne beneen juridiction la ci biir juridiction bu réewu Sénégal te ne li ni mel warta mën a am ci akub réew bu normal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.